djeglu ciono bi ne ciono bi ndax li ne ndax li reyna ci ñun lool ne reyna ci ñun lool ñun ñi bokk ak maître khasim ne ñun ñi bokk ak maître khasim benn nday ne benn nday tay ji ne tay ji lan massa am ci mom ne tay lañu massa am ci mom xol buy ñur ñuri ne xol buy ñur ñuri waye biñu déggé waxi señ moussa waye biñu déggé waxi señ moussa suñu xol da sédd guuy ne suñu xol sédd na guuy ndax né ndax lam wax né lam wax dégg nañ ko né ñun dégg nañ ko dégg nañ ko xol itam né dégg nañ ko xol itam kon né kon no ngi ñaan yalla né ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala señ moussa mi né señ moussa nawel mi yalla nako fi yalla bay né yalla nako fi yalla bay ndax né ndax ay waxam né ay waxam matna seuk né matna seuk jëfëm né jëfëm matna seuk né matna seuk ñun mbokk señ khasim nak né ñun nak mbokk maître khasim touré kana dañuy continuer né xala dañu continuer fasiyene yeggalam ligéyam né fasiyene yeggalab ligéyam képp kum sékkalon né ndax képp kum sékkalon fasna di yéné né fasna ni yéné ko la rek nga amone né ko la rek nga amone mom daan ko motali né daan ko motali bu sobé yalla né bu sobé yalla waye mom nak né waye mom nak da wax né né daf daan wax né moy avocat Serigne Touba né daf daan wax né moy avocat Serigne Touba lolé nak né lolou nak jëfé nako né jëfé nako waxé nako né waxé nako défé nako né défé nako mbay mi nak ne mbay walo mi nak nun njabotu soxna bintu de ne ñun njabotu soxna bintu amel nañ ko jukkal ne amel nañ ko jukkal jappon na ko de ne jappon na ko de waye tay ji waye tay ji gën na ko japp ne gën na ko japp barke Serigne Touba ne barke Serigne Touba te limay wax ne te limay wax ne ci sama xol la yalla ak Serigne Touba xamna ne yalla ak Serigne Touba xamnañ ko Cheikh Ahmadou Bamba mi nak ne Cheikh Ahmadou Bamba mi ma ngi len di ñaan ne ma ngi len di ñaan gën ñaanalal bako ne Cheikh Ahmadou Bamba mu maître Khasim Touré mi tok ma ngi len di ñaan ngeen ñaanalal mako wax na deug ndax fa tabarakallah maître bari lewuko mu jël ko tudde ko mam Cheikh Ahmadou Bamba waye yaakar na ni la waron ci mom def nako won nako yoonu Serigne Touba wi Khasim ne Khasim nek na nit ku bax ne nek na nit ku bax nit ku véridique ne nek na nit ku véridique nit ko xamni soko comprendre mëno nek ne nit ko xamni soko comprendre do mëna nek ak mom waye Khasim nek na nit ku woyof chaque jour né duram bu ben bes sama bureau la kay passé né té du jaar ci sama bureau passé ko ak man falay agné né sama bureau falay agné falay nopaliko né sama bureau falay nopaliko damay génn bureau ba sax wacc ko né man damay génn sama bureau sax wacc ko ak mom ba ay 3h30 16h ma né ba 3h30 wala 16h ma délu ci né niko mettre pause bi jeex na nak né fokk ñu liggéey né munima a metti saxu dag may dakh sa bureau kon ma ngi dem sama bureau né kon dani man dani ko kon ma ngi dem sama bureau né Serigne Moundakha né mo moy sagul l'islam bi né bi sagul yoon wi né bi sagul borom der bu ñuul Serigne Touba sigilé won né ni Serigne Touba sigilé won der bu ñuul né der bu ñuul non sa gëss Serigne Moundakha né nonu la Serigne Moundakha tay sigilé der bu ñuul né ñoo ngi ziar nak bu baax Serigne Moussa Nawel né Serigne Moussa talibé yépp la bëgg tax ñu bëgg la né li tax ñu bëgg la né sa dëkk né sa taxaway né ci wetu Serigne Moundakha né di sama xarit sama lëmm né di sama lëpp maa ngi leen nuyu ci turu Serigne Moundakha di jotali am njaalam di wax ne moomit mi ngi leen nangul seenum njaal yàlla dafa def alaaji Cheikh Touré dafa yàgg ak Serigne Bassirou lool ay njabootam yëpp itam ak njabootam yëpp itam Serigne Bassirou kër Serigne Bassirou lañu gimmee kër Serigne Bassirou lañu gimmee yàlla jubal ñëpp yàlla jubal ñëpp ñu sant ko yàlla ñu sant ko yàlla Fallou ci Fallou li ko tàmbalee ci Fallou Babacar Babacar ak Moustapha ak Moustapha ñoom ñëpp ñoom ñëpp cig jub laa leen xam cig jub laa leen xam loolu maa ngi koy sant yàlla loolu nag maa ngi koy sant yàlla ndax samay rek lañu ndax samay rek lañu bokk yi fi teew nag bokk yi fi teew nag
nañu séré né nañu séré né khassim mi fi bayiko khassim mi fi bayiko seigne sa basirou lako bayam joxone seigne moussa basirou lako bayam joxone mu djeblu ci mom mu and seigne moustapha mu and ak seigne moustapha liggey ba seigne moustapha yégué bi seigne moustapha yégué mu and ni jaayam bay basturé mu and ak ni jaayam bay basturé andiko mu ñew yess lu ci man andiko mu ñew yess lu ci man bobu ak tay noongi and liggey bi noongi and liggey bi ba ya dool na ba yalla dogal na li say bi di gëna bëgg bi talib bi gëna bëgg muy dé ci ndigal yalla may nako lolu bimu fi ñëwé ay bisgele fekk muy wacc dama wax señ bi nako ñaar moy mëna am jëliko mu tok wala wayofal ko mu dem lo ci bëgg ñu def lolu mom mo tan li kon ci ndigal la démé lu mu reey dé day am waye dé gagn la tanal nak mo gëna wor té néw nañu ko am té yalla jox nako ko mom fému dem tay ndigal moko fa yobbu né mënon na tok ba ci kanam sékk nañ ko ay yoon yalla def ci sutura tay ji nak dama ko wax señ touba ci bopam mu tontuma li defé ko ni kon yeen ñi nga xamné yeen ay bokkam muy bay moustapha mi di fallu touré ak rakam yeen ñep nama sékké won ak mom inshallah day yokku waye dara du ci delu ginaaw cheikh bamba mi nga xamné mom la ko yalla jox ci dom ñu ñaan suñu borom mu dund gu am jariñ amal ko ay bokki bayam waye amal njariñ bayam ci fam nek rafet na ci njort itam nak kon mbolem ko xamne maître khassim mo la indi won ci man muy chimère mi muy mamar jongo muy ndonga jaw ñom ñep khassim mo len indi ci man ñu and liggéey señ touba ñom ma ngi len koy jall di nangu seenum jall kon bokki fi tew yep sant nañ ñep gërëm ñep ma ngi ñaan yalla mu jéggal ñep yërëm ñep musal ñep jërë ngeen jëf.